nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag waaw bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn. wax ne dafa mel ni sëriñ bi dafa teeloon a bàyyi xel yàqu-yàqu jamono ni moom ak tarbiyaam bu ko téyelee boppam ñëm yar mu sol ko ci ñoom bañ mën a tarbiya yi adduna kenn dafi dul sax te kon danañ dem ba jëmmi jamono am na ñuy taxawaayu ne dañuy tarbiya te duñ mën a tarbiya bu baax dañuy yàq nit ñi moo taxoon mu fab mbootum tarbiyaam def ko ci biir xës bi kon loolu xam ko lu am solo la pour murit bi xam xasida li muy tekki ci ak murit dafa taxawaayu jëmmi Sëriñ Tuubaa ci defar nit moo tax mu wax ni fekk dafa mel ni sax dafa jëkk ñaan ni wajaal ishaaraati ka cheikhi tarbiya wajaal ibaaraati ka cheikhi tarxiya ginnaaw bi mu wax ni kitaabati te dafa ñaan ne na ngay def samay ishaara mu mel ni sëriñu tarbiya samay wax mu mel ni sëriñu tarxiya ginnaaw bi mu wax ni sama borom may na kitaabati qaa'imatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama sama mbind taxaw na taxawaayu sëriñ buy tarqiya buy maye maqaam ginnaaw bi mu ne kitaabati faaqat suyuuxa tarbiya wa kulla xayr sama mbind kawe na sëriñu tarbiya kawe na wépp yiw wa suyuuxa tarqiya kawe na it sëriñu tarqiya loolu kon xam gi dafay am solo ci murit bi ngir mu xam xasida taxawaay bi mu am xam ne taxawaayu jëmmi Sëriñ Tuubaa la taxawee ci defar te it mooy résultat doxub sëriñ bi ndax sëriñ bi muy doog a tàmbali dafa wax ni wër naa fu ne walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla gaayba musuma dañ di sàkku maarifa mooy ak xam yàlla fa jultu bayna al ulama wal awliya di wër ci diggante boroom xam-xam yi ak wadd yi bi niyati wa amali wa xawliya ànd ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax xatan saraftu ama jay sasin ila xidmati xayril alamina sil ala mun nag bi ma demee ba atum ay sasin ci laa wëlbatiku nag jëm ci xidma bi nag mooy tàgg yonent bi ak julli ci moom ñaar lii mooy xidma bi xasida kon buñ ko xoolee juróom benn xaaj la tàgg la ak julli ci yonent bi ak dikr mooy tudd yàlla ak asukru te mooy sant yàlla ak adduaa te mooy ñaan bi ci des mooy jihaad xasida am na ci xaaj boo xam ne jihaad la xasida yi tàgg yi wala xasida yi salawaat yi jaalibatu maraaxib ci la tey siirul asiir ci la mafaatihul bisri noonu ak nooru daareen yëpp ay xasida yoo xam ne xasida yi salawaat la xasida yi tàgg yi jës bu mooy muqaddima ci la waaye yëpp dama ciy tudd ba ab lim rek waaye ak ya ci aju na xasida googu yi ma jëkk tudd muy jaalibatu maraaxib daf cee ñaan ni sama borom na nga def xasida gi képp ku koy jàng na dox sa digganteeg lépp lu ñu lay war a yedde ak yonent bi daan digle ni yéen xale yi ku ci mata denc soxna demal denc ku ci amul loo denc nag dénk na la ngay woor ndax koor boobu dana dox sa digganteeg yu dul noonu sëriñ bi ñaan ci xasida gi ni wajaal kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati law sama mbind na nga ko def mu kawe koor ak lu dul koor ci liy tere nit def luñ ko yedd kon ba tey loolu xasida googu lu mat a fonk la ngir bari na fu mu yóbbu nit ki bari na lu nit ki waroon def lu dul noonu mu dox diggante ak moom ba mel ni sëriñu tarbiya bu nekk ci kanam naka noonu xasida googu mu ñaan ci ni suñu borom képp ku wattu xasida gi mbaa mu fexe ba xasida gi am ak nu mu amee
tahsil mooy nga bind ko wala nga mool ko di ko tasaare wala nga di ko jënd di ko tasaare noo fexe ba xasida gi di am ci àdduna bi rek maa ngi ñaan ki def loolu suñu borom may ko ay mébétam yépp lu mébét nag ko may ci barke bi loolu sëñ bi ñaan na ko ci xasida googu ñu tudd yàlla su ma raaxee mu dellu ñaan ci ni suñu borom képp kuy jàng xasida gi yàlla na nga ko jéggal lépp luy ay bàkkaar te nooyalal ko lépp lu jafe yombalal ko lépp lu jafe waxfir yaa xafuur li xaari iihi wa alin bihi nafuur nooru day ni mu boole ci diggante julli ak tagg ak sant lu ci ne boole na ko ci cant gi buñ ko waxee mooy li muy wax ni sama borom may na ma ko loolu di niru ndamu sant lay teg ndax yàlla dafa wax yonente bi ci alxuraan ni ko amma bi ni'mati rabbika fa haddis deel waxtaane xéewal yi la sunu borom defal kon waxtaane ay xéewal yi la defal loolu ak cant lay teg waaye tegul ndam wax ci biir xasida boobu ni sunu borom may na ma bépp bis sax bépp bis kawee julli guñ nangu ak koor guñ nangu wax na it ni wala yi jaaxante bi ka kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dar sama wenn weer wu ne def nga ko mu kawe jaamu yàlla yi mbindee fi yëpp ci seen giru dund jës bu ak mooy boobu mu xaddimaat ci xasida tagg yi lañ bokk am na sama benn baay bu ñuy wax sëñ Modou Gelo nga daan wax ni dafa am kàddu gu wax ak moom mel ni xeetu ilham la mu ne kàddu gu mu yëg mu wax ak moom ni ko wilaay gu la nit mën a jaay daal yow saxal ci jës bu ak mooy boobu mu xaddimaat xasida ñu wax midaad yi ñu tënk ko mooy yow tey rasul fa ataaxam la dañuy wax ne sëriñ bi daan wax ni fu ñu ko jànge yonente bi dina fa ree mbaa muñ fa te ku koy saxoo jàng yi bala ngaa dee da nga am ngërëmul yàlla te ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy ci dina diwut lépp yëpp dafa mat a xam muy secret yooyu ci xasida yi pour nga xam ne nga koy jàppe ak ni nga koy fonk jihaad nag am na ci xasida yi ab xaaj la ci moom itam mu mel ne diiru lu mu nekk ci géej gi mbind yi mu daan bind jihaad la dañoo wax ni jamono bu ne dañ daan am ay jafe-jafe ñoom tubaab yi dañ daan am ay jafe-jafe yooyu dañ daan am ay labbe yoo xam ni lu leen jaaxal dañu leen koy laaj waaye ñoom buñ defee seen i gëstu dañ leen di wax ne jafe-jafe yi ci kii la jóge te li fee jëlewu leen ko fi doon am jàmm loolu sëñ bi mel na leeral na ko ndax dafa wax ni dafa am xasida gum tënkee xasida gum tàmbulee ci ni li ya'lama an-naadiru anna xatti ila ilahina ahabbu xatti ni kuy xool ku ne na xam ne sama mbind bu gën a yàlla mbind mu mën a doon daal ne jaahadtu bil xatti aduwallahi ashrata awaam bi zikrillah min aami ay sasin li aami kasasi wa qabila al jamia haama aksasi mu ne jihaad naa ci mbind lu mat fukki at li tàmbale ci atum ay sasin ba ci atum kasasi wa qabila al jamia haama aksasi jamono yi aksasi suñu borom nangu lépp lu ma doon def ci jihaad waaye dafa wax ci xasida googu ni law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba la maata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilaahi al gaafiri dafa wax ne su ma bàyyiwutoon mbind mi rek di jihaad ak yéefar yi kon yéefar yëpp danañu dee ci mbas buñ tubut daal di laakin afawtu an jamii'i naas waaye nag damaa jégal nit ñëpp li wa ci baaxin moo liggéey xam naa si ñëpp jéggal naa leen ngir jëm yàlla kon dafa mujj sax jihaad jooju mën def mu am lor juy jëm ci ñoom sax dafa mujj bàyyi ko jéggal leen lépp yi dama tax bu dee xasida yi ñaan yi lu mel ni seen diidi ak Matlabul Fawzayni li ci sëriñ bi ñaan nit ku bëggoon a ñaan it sa xel da ko dul daj sax ba nga mën ko ñaan kon ba tey mat naa fonk ngir loolu ak Matlabul Sifaay ci wàllu wér-gi-yaram xasida yooyu yëpp nag day dugg ci maanaam sikkar maanaam sikkar bu ñu nee ñaan wala julli ci yonente bi wala tagg wala sant yooyu yëpp day dugg ci baatu zikr tudd yàlla moo tax lépp lu borom xam-xam yi wax ci njariñi tudd yàlla rek wax na ko ci xasida yi mi ngi ci
buñ ne day dàq seytaane wax na ne ida katabtu aw qaratu harwala iblisu fawran maama taxawala buñ ne sikkar dafay dàq seytaane sëriñ bi wax na ci xasidaam ni saa moo bindee mbaa ma jàng rek iblis dafay daw ba sori ma buñ ne sikkar su bari day maye ngërëmul yàlla sëriñ bi wax na ci xasida yi ni radiya anni allahu wal muxtaaru wa hamiyat kulliyati astar sama borom gërëm na ma yonente bi gërëm na ma te sama lépp it ay sutura aar ma del wax ni yaa ummooni ridwaanu min kulli wijhati ngërëm wet gu ne rek moom moo fay bàyyi ko te ngërëm yàlla mooy li gën a rëy ci lu ab jullit war a sàkku suufi yu jëkk yi daan digal seeni taalibe ñuy bari lu ñuy dugg ay xalawaat di wéet di jaamu yàlla di sikkat di julli di woor waaye sëriñ bi moom xam le ni samay xasida mën naa eggale nit ki ci yàlla ci lu dul muy dugg xalwatu wasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu aanaaka ma delluwaat ni xattiya yuusilu murida tarbiya li zil jalaali wa murida tarqiya sama mbind dana eggale murit bu toll ci tarbiya wu ci yàlla ak murit bu toll ci xam